laa mën di toppee oye. ñëwal fii moo gën a wóor xam nga la ma tax ñu yéegale ba fii nga xam loolu dafa garaaw léegi nag kaala boo xam man sax ñeme ma ko wax te du n'importe quoi lañ ko wax wala n'importe où lañ ko war a te du n'importe quel cas bu gayaaw ya cas bu gayaaf kaa bu doy waay gis nga yow ci cuufa ngi toj te yëgoo yaa ngi dégg dama yaay ak maya ñu ngi def pexe yoo xamante ni si te gis nga yooyu bis bu yii man dama yàgg nga yëg ko rek tëj këy gi gaawee ma ah non yooyu information ya gaawee ma yow gaawal ci lii ma ne information suuf bu gayaaw ya loolu information de taille lañ koy wax information de taille dafa am nu mu génnee du génn suus bi moo leer léegi nag pour affaire bi am foog nga jox lu ñu def suñu yaram parce que bu dil bi xaatee ba du ngeen wax nii ba pare waaw pour diw bi bu ko yaatee dañ doo yëg yu nekk mën nañ cee fet waaw te yooyu moom faaw nga dudday daya man maay taaw taaw waa dàq leen mu ñëw information yeetaane dina tànta yu gayaaw mu ngi xew ci cuuf te yee dootu yaa ngi dégg gis nga yàgg tam papa booy nettee ci néeg bi ci ti tama yaay ak maya dañ leen di yéen waat leen bi yaay ak tama gañok bàyyi dañuy yéen dañuy yéen xoolal lii information dañ ko jàpp dañ ko capturé waaw sama yaay xam nga lu mu def moom da jël pot di dëpp ci affaire bi di dégg di leen dégg di leen dégg yàgg tam papa dañ yéen di fanaan ne yéendu ba bittet man taa yi may dem di taw yi maa ngi gis ñu dee yéen nga xam ne lan la man ay information yu kii waxuma ci de déggoo yi may wax yii kay sa kayay e net xoola bul taalati vies même kon sinon dañ lay gis waaw bu taay yam ba ci sama veste bi may taal ñoom dañ ko xam nañ ko neen chaque jour use ngay taay des fois buya use ak buya dañ koy waxtaane ñoom dañ koy waxtaane waaw mag daam bi tey ñoo leen bett yow tey am nga problème yéegi yooyu da nga koy éviter da ngay bàyyi ba ñu yëndu ba pare nga doog a def yi nay def waaw mais maa nekk sama néeg di limité yi may def ah wax nen te yuuxu yeeg ak sama yuuxu papa yeeg yëpp ñun da tey waxtaanee noonu ñun sax xam neen yow tax des fois da lay nekk ci néeg bi di jooy ñun xam ne sax ni ngay xanaa tam papa guddi gi day gën a ñaaw ma ne jox nga may mineur dama lay wax benn affaire nag. waaw doy na de. ah daa mi tey ok gaaw alhamdulilah waa Thiam Thiam yow laa xam ngay mer nii rek yow kon génn goo sa yi ba léegi. ku sa xol neex nga ree. kon tey fooy génn. yii te xol bi dafa neex tey seddu goy. tey moom maa ayete ayetewoo. Elle est contente aujourd'hui de. Yaa ma dis c'est ce que tu vas faire. Donne-moi yi préparé pour toi. bu ko jox de. Bu ko jox rek. ay xoolal lañ la fi sama diggante kii ne mënoo cee dugg de. Je vais préparer bon plat pour toi aujourd'hui là mais j'ai pas dit pour lui pour toi-même. kii la toogul pour moom kii la toogul pour ñëpp da nga soxor da nga iñaan. loolu yëpp la mën na togg léegi su nekk lu ñuy togg Sénégal mën na koo togg. kooku Je parle de quelque chose. kii la malaxu lañ daal malaxu lañ daal xam naa. malaxu lañ avec ça et Zumba la même. waaw yow yéen ñëpp ma fekk leen fekk waaw yow looy saxaaral sa kanam bi nii. déedéet amul question de saxaar de lu xew. damaa bëgg kër gi tey jii ñu waxante dëgg ah ay mag yu doy ni ñoom amul lu ñuy def lu dul man bu ma weeteeg yow nekk sama biir néeg lan di ma yurndu yéen ñoom ñaar ñi di ma yurndu di xool lan lay fanaanoo saal bi maa ñoom ñoo ko bokk mais sama néeg la am naa droit def fa lu ma nee xanaa waaw waaw. luñ may yurndoo ñoom di wut information samay fem lu ngeen koy doyee Toi, manqué mansa yi ngeen doon waay wax na dëgg kenn yéen ay bokkal jëm ngeen yéen yéen kon yéen bu ma di tëñoo kerek rek ngeen wënu seen bëdi. waaw bëgg xam ma waaw yéen da fanaanoo ngeen di lépp wala da ngeen di. Rama Thiam man du ma sama morom ba nga naan dama déggoo lu ma wax xanaa. yawee sët laa ci yow kii doom laa ci moom ñàkk ngeen ñàkk fayda gu tax ni man ma fanaanoo ak sama jëkkër man ak xam na ma nga ak samay fem ngeen ma xam yurdu nga lu ma lay xamal xamoo leen lu ngeen di rus de doo fi sët doo fi doom. wuju nga ndax dangay jël sa ñaari fan ñu jël sa ñaari fan. manqué di ma Ngay xool ñëw nu bi may ngay fanaanoo Yama, faut pas te fatiguer. On n'a rien fait. Celle-là, faut pas qu'elle gâte ton salive. Hein.
on est en train de parler. yow ku la wax yow ku la ko wax. man 2 ans mu koy xool damay mel ni sama boutique. waxuma loolu waaye ku la ko wax yow. bàyyil ma kii bàyyil ma ñii amuñu benn fulla amuñu benn fayda. ku la ko wax. buñ ko defee woon buñ ko wax ñoo ko fi def ñu wax ma ko ñoo ko def nañu miim. ñoo xam nga ne amoo ma xam ñu di la yëndu. te kii bu fekkoon ni niw la moom kenn waxatu ko. ma ko waxati de waay yow. mon mari. maa ne boo doon niw kenn waxatu ko. elle nous provoque on a rien. ma ne provoqué wul si li ngeen mel rek la leen wax. li ngeen mel rek la leen wax yéendu gi ngeen war a baax yéen bool ma boo nekk ak yéen ku leen di yéendu kenn du leen yéendu. maa ne neexul ba neexul mais gis nga li xam nga lu gën a metti góoru yëq la yëlla. bu ma ko waxati de maa tay sax jéem ku am xale bu ndaw war faa féete dama leen ko fi ñaanoon ngeen di bañ léegi bay faaf di yéendu. ñoo ko fi def buñ ko deful woon kenn du ko wax. ku la ko wax yow wax leen ko. yow de doom góor yow wuy ma yow kan moo la ko wax rek. seeni watar bañ yooyu. kan ñoo ma ko wax Jean Michel ak kii ñoo ma ko wax ak Tane. Jean Michel ak Tane boobu. ñoo ma ko wax Jean Michel. Tane Bambe. sama tan. moo ko yaa ko def. Tane Bambe. yow moom boo xamoon ni ma la jéppee ni ma la bañee yow. di nga génn si man. Jean Michel. xam laa mon fils. yéen ñëw leen fi yéen. mon fils là il ne yow ment des pas. li nga mel ni ku nekkee fondé dangay wax rek ma Mon fils on est pas bañu jàmm mensonge. yow. nga torop. tan mooy yéen day. Mon xam fils nga ne lu ment ñu pas. Elle ment sur vous tout ça. lan mooy Elle a yéen menti. ku Voilà. yëg léegi. loolu moo am solo. laaj ko sa ndey. nday kii yéen. yow ñëwaatal si wax. mosuma yóbbu yow sa ndey nee na mosuma yóbbu damaa bëgg carte bi muy leer fii ci kër gi. sama yaay moo wax yooyu. waaw. fan nga ma mos a gisee ma yëndu kii waaw tam. yow yaay ci yëndu nga dëkk. yow Jean dëkk Michel. yow tax du dañ koy yëndu. yow waxuma ye bu nekkee tam pap ci néeg waaye bii taata bee bi tax boo leen fa duddee da ngeen di yëndu. wóor na yaay. Jean Michel. man tey maa ngi gis xam yaay. nga lu ma bëgg dama ne tan. ah tan yaay damay wax. tan bàyyi yaa xale ma bi. gis sama Bàyyi neex xale bi. mënuloo koo gis laa la wax. bàyyi xale tan bi. yaa ma gis fu ma ko yor loo man. yaay yow yaa daata yëndu. wóor na yaay dem tu doon yëndu bii yaa di yaay maa non kii du ki ma jur. waaye boobu yaa ngi laa kii dafa génn ñu wekk. Mon mari. C'est pas comme ça, toi-même là, tu mens sur moi. Diop gannaaw bu ma sant Et je te parle. Et ça, tu viens là, ça, tu viens là. J'ai dit, tu n'as rien. J'ai dit, aujourd'hui là, il n'y a pas de porte-parole. Sur ma très sainte J'ai baptême. dit, sur ma Jean-Michel. très sainte baptême. Jean-Michel. laisse. Faut pas mentir sur moi. Maya laisse-moi. Maya. xam nga lëngër. waaw moom la yor. bu am zoom bu baax bi da koy rek xëcc ba mu ñëw. Hey, Jean-Michel. Hey, Jean. Diop barki dem kaas lañ jël kaas di ko tey si mil bi di déglu. ci bunt bi di déglu kaas. yéen ngeen yaakaar ne lii ngeen am ngeen imaan amu leen benn imaan ndax ay yëndukat ngeen. kersa lañ amul yéen fekk ma tëju ngeen may yëndu fóon ko rek est-ce que yéen dañ leen di yëndu. Mon mari. tama yaay ne ci fi ñu waaye du day caabi ji foofu yaay tëdd bët bi naan nii. loolu moom habitude am la. waaw tama yaay maa waaye yéen dama leen di laaj tan mii ndax maa tan bi ma jur la wala dañ ko wecco. waaye man bi nga jur la nga naan ma. yaay man nga juy damay wax sama àqu yaay taa tey. Moi, tu ne sais pas bon de. jaxasoo na de. Oh, pouch. Regardez-moi ça. Eh, non, T'as qui? Moi aussi, c'est qui? ay noppi nga naan ma waa kii toi tu la yëndukat. bari Vous wax là, bari wax, vrai bari wax. Jairi. Vrai Jairi. Regarde ta moom maman bu là. nekkee rajo rek day wax ba damaa bëgg a bàyyi man dinaa régler problème man problème man dinaa ko régler. dafa soof moom. xëddee nga waaye bàyyi moo tax sa yaamin bi caagi yeeg caagi doo noppi. yaay yow du tey am nga dépense. waaw am naa dépense. ah waaw kon nag yaay noppi yëpp. ah am dépense daal dafa war a tax nga tuumaal ma man ma nangu ko. yaay man tuumaay ma yaa tuumaay te bopp ndax yaa amul dépense. ana Tony